Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Woré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Avec Woré boutique c'est la qualité des tissus. Avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max. Un produit de Medilight Concept. Photal Service, votre premier réseau de laverie libre et service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photal Service, da ngay fóot léegi mu waaw léegi. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. Ah Mourinho kër Mor Thiam Mourinho lay kër Mor Thiam wax nga dëgg noonu la li ngeen jàppee Afrique yomb na Afrique du fowukaay sonn nanu da ngeen di nekk Europe yor fa école de football wala ñu jël leen ci club yi ngeen tàngu xool nu dàq leen fa ngeen refusé ñëw en Afrique fas yéene ñoo nax di wut ay profil bu baax di nu nax yóbbu suñu xaalis kër Mor Thiam du fowandoo kër gii nga xool design bi bëgg fee organiser ay école de foot def say profil de photo boo envoyé photo yi ñu jël la nga nax nu dem naan da nga fiy organiser test te kër gi di dóorukaay yaa ngi dégg Mouri dégage yaa ngi dégg Mourinho fële. kër gi kon dañ fiy organiser ay activités di ko louer nit yi di ñëw di dugg di génn. Mourinho mi wax olof Mourinho mi wax ak Doucouré di wax olof li kay xanaa du ko xaar. non dama lay laaj. mu yàpp da ngaa ñuul li looy fii lu sa tànk fii. kër gi dañ fiy def ay activités. dañ koy louer. mu yàpp da ngay laajte kër gi mooy kër Mor Thiam lépp fi am kër gi lépp lu jëm ci wàllu activité man ak yaa Ndeye Thiam ñoo ko fi seet. dañ koy louer. lépp lañ koy def kër gi maag yaa Ndeye Thiam dañ fiy organiser ay concours ay cours de mariage di fi jàngal ay yéeg di fi organiser ay piscine party ay salle de gym. gymnastique waaw. ba tax na mu naan jëkkër sama ñeeñoo sama ñeeñoo ñëw na ñeeñoo sama ñeeñoo ñëw na jëkkër sama ñeeñoo ñëw na dalal jàmm ci ëtt Mor Thiam kokoy ñeeñoo bu doyal xaalis jàmm lu waay na mu ñëw ci biir kër gi laaj ko fee da koy am li dafa am cas fi la ñeeñoo kër gu ne rumbax ca kintaatu ma rey fi mooy jaamen kër bañ a dox daje ñeeño ñëw naa Fatma nee na du wax sama jëkkër ndax bu boobaa day doon mu melu boppam te Mor Thiam moo melu ñëpp la ba tax na mu naan jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama sama ñeeño ñëw naa sama temps bi neexuma. da nga bëgg am teint bu rafet jëfandikool gamme C-Max. C-Max gel douche bi nag day nettoyer bu baax sa peau di ko exfolier en profondeur ba noppi nag respecter délicatement ni sa dermel. C-Max saabu bi day purifier sa peau gommer sa peau jox ko douceur préparer sa peau ngir mu gën a rafet ngir mën a nangu yeneen produit yu gamme C-Max mooy solution complète pour seen peau gën a rafet gën a am brillance fu ngeen dugg si ñu xool leen ndax C-Max découvrir leen gamme C-Max lait corporel C-Max muy dundal au maximum sa der dëgg-dëgg C-Max kenn du moom crème visage C-Max muy corriger imperfection yi nekk ci sa kanam yépp ba noppi nag jox ko teint bu radieux
sérum anti-tache C-Max lu bokkul ci sa yaram luy rebelle wu ci sa yaram moo koy dindi ba mu set. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max un produit de Medilight Concept. Mor Thiam. waaw. xanaa Awa Thiam mii duñ ko yar ci dëgg ba pare. mu màgg di gis ci ñun safaan. te Mor Thiam gis nga femme bu mystérieuse bi Awa Thiam di dajal. bu teeyul sa xel man tey na sama bos. Mor Thiam li ngay nëbb ngi bëgg a bari. Fatma Thiam xam nga lan laa la bëgg a xamal. ce n'est même pas le moment. fii ay mère yu mystérieuse ak ay nangam laa ci yemale ñun on vit bien on est en famille. Fatma dégg Awa Thiam ak mi ngi nii feebar talaguñu sax yooyu wax nañ xool nu suñu doom di jógee ci jàmm ba pare. Mor Thiam xale bi mu tëdd feebar ak mu ñàkk a tëdd feebar laa ci yemale. gis nga mère Tàkko li mu wax dugg na ci sama nopp. ah kon yow damay waxtaan ak mère Tàkko nga di ma déglu. déglu da ngay yërdu. yënduwuma la. am noppay amul kubéer. fii dara amu fi bàyyil wax ji waay nag. point barre. mais duñ say esclave. kan moo leen def esclave. yow wax ñu dëgg. yow yaa ngi seet li ngay wax. maa ko wax ba mu neex ndax ñàkk a wax dëgg rek doy na esclave. waaye yow kii lu ko dal tey. lu la dal yow moo ma dal lu la dal ba ngay nëbb dëgg gi moo ma dal nag Mor Thiam ba ma bëgg nga wax dëgg gi xale bi. Mor Thiam waxal xale bi dëgg moo gën. fii dëgg gu ñuy wax amu fi. waay yow ndaw Samba da ngaa neex nag yow tamit. xam naa am na looy nëbb te Mor Thiam xale bi nawlan sa nawle la de chaque jour ngay nëbb yar ko ci dëgg ba mu màgg nag nga bëgg koo indi leneen lu dul dëgg moom gàcce la. Awa Thiam sa doom la sama doom la ñàkkuñu ko mi ngi ci biir kër gi. ñu jëlu ko sama soxna nga maa ngi lay gérer. mi ngi dund ci jàmm doyul. wuy sa téléphone boobu di sonné. kii bàyyil après dinaa ko rappeler. bàyyil wax yi waay nag yow tamit. Mor Thiam waaw. mani waaw. sa téléphone bii di sonné nga wuyu ko. téléphone bi dinaa ko rappeler yow yaa ngi jóge ci lijjanteeku ngay lijjante ay téléphone bàyyil sama téléphone bi après ma wax ak moom. Mor Thiam sa téléphone bii jigéen ji di la woo nga bañ ko wuy sama kanam lan la. ki lay woo nii. waaye yow Fatma Thiam mi ndax layul poobar tey yow di lijjanti sa mbiri doom sotteegul ngay wax sama téléphone bi c'est mon téléphone dama koy décrocher quand je veux. bu ma amul envie duma ko décrocher. kii lan lay seq ak moom. yaa ngi may dégg. waaw ma ni sa téléphone bii sonné nga yëkkati ko. téléphone bi sama téléphone la aw ma envie décrocher bu mu ko bu ma amee temps dinaa ko rappeler. Turki Thiam du sa téléphone bi. Mor Thiam ci njëkk. waaw loo séq xale bu jigéen bi kii di la woo nii nga bañ koo décrocher sama kanam. lan ngeen séq. waaw gannaaw léegi yow la nga doon wax ñoru la téléphone bi moo la ñor léegi. kii sama partenaire la. bu commencé wax léegi du arrêté. dinaa ko rappeler. lépp dañ ko fiy def. loo bëgg da ngaa bëgg luye wala. yow xamuloo ma. waaye ñoom waa kër gi xam nañ ma. sa waay yow xamuloo ma. waaye waa kër gi xam nañ ma. yow la kan. man maay almaami Thiam. waaye. rakku Mor Thiam. waay. waay. lan la. ay waay man lu may wax nii lu mu doon. waaw lan la. seet. xoolal al. lan la. kon yow yaay almaami. yow la Mor Thiam heure bu la déggee jug taxaw. ah ouais. al. billahi sama xol bee rafet. maa la gis nga wàcc maa tam ma wax man dama amoon envie ak appétit ñëw accueillir la jox la ay bonheur li ma la wax dara amu ci. al na ngeen def. wuy ma xajal ma jàll. li may wax amul jërëjëf al. xajal ma jàll. ñëwal. mais yow waxkat nga lu ma wax. mais yow gis nit tey xamoo ko naan dama lay bégal ak bonheur laa la bëgg a jox ak dama lay nettali li yow noonu nga may bégale ah. ba ñoon nga stressé rek man ma ne xaar. waaw mais yow loo ma xamal bay xam sama stress. ñàkk te sama laam. waaw léegi xam nga lu ma lay wax. waaw yow yaa ma xamul. mais ñii xam nañ ma. man du ma fi gànnaa
xam nañ maay kan gis nga kër gi sama kër papa la dégg nga li ma la wax Doucouré doo dese laa bi Doucouré doo noppi Doucouré ka ngay noppi yow gis nga di wax di dem Doucouré lan ngay wax tëjee salaam bi ngay wax yow gis nit xamoo ku mu doon ngay bëtt di wax ba dugg sa bopp yaa ngi nii café mooy sa àdduna te kër gi doo fi naan café waay ay waay yàqu naa waay. Fatma Thiam kii du sama dara sama partenaire la bu nekk ca Europe yor xaalisam bëgg a ñëw fii maak moom ñu lëkkaloo ubbi benn télé sama associé la rek. prétexte mooy lan. waaw sa gel la waaw. ëpp naa def di. ma ni Mor da ngay doxaan kii ba biddanti ci. yow kii fu mu jëlee loolu. Mor Thiam jigéen la te yàgg naa ak yow est-ce que yaa ngi dégg. yow rek laay dégg. ragalu ma nag wujje benn yoon gis nga boo demee bay doxaan di def yu ñàkk fayda yooyu nga takk xale bi mu dugg ci biir kër gi lan la kan ngay ragal. yow loo may doxaan loo ku ma doxaanul. da nga koy doxaan. waaw da nga koy doxaan. yow neex sax Fatma Thiam mii tey lu ko dal. dara lu la wokku rek wokku ma kii sa gel la da nga koy doxaan. Fatma Thiam li ngay wax ëpp naa wax wóoru la. wóoru ma preuve nga ni lii preuve baa ngi ni di. yaa ngi toog maa ngi toog téléphone bi sonné nangu woo koo jël sama kanam. loolu mooy da nga koy doxaan jabar àggaleeguma dool dal. Mor Thiam nag yow wàcc nga de ba zéro doxaan man sax ba ba nga demee ba toll foofu nag danga waroon a takk indi. waaye yow kii ñuy wax muy ñokkali. maa ñokkali ba ca kaw ndax man fees naa sama place dell. yow foo nii. man ragalu ma duujee de damaa fees sama place dell xam nga lan laa ragal ku ma manque respect. ku ma minimiser waaw. mais mënaguma ko wuyu ndax yëfi business la ñuy wax te xaju fi ñi ngi wax waxu famille mënuñu koo boole business. Mor Thiam képp ku am problème ci néegu sëyam man lay ñëw ma lijjanti ko. waaw ba ci kon sama jëkkër waru génn ci àll bi ñu koy gis muy doxaan. yu ñàkk fayda yooyu. war a yow déggoo ma. Fatma Thiam doxaanuma ko. maa dindi lépp fii kenn du fi def atelier tailleur kenn du fi def atelier di fi ñaw maa dindi lépp. waaw. maa dindi yëpp atelier tailleur du fi am. kon nga dindi bagage Fatma Thiam atelier tailleur du fi am. maa ko dindi du fi am su bëggee atelier tailleur na ko wuti feneen du fii. almaam yow kañ nga ñëw. mère xam nga wax bi lan la du ay kañ nga ñëw ak noo def ak foo demoon du loolu. mu yéen wax bi mooy miraas bi ñu miraas dañ koy miraasaat parce que ni ngeen ko miraasee baaxul. miraas bi ñu miraas bu yàgg ba léegi nga wax koo dindi almaam yi. waaw parce que da ngeen ko miraas ba pare jël lu baax lépp féetale seen bopp te loolu du am. yow loolu nga yaakaar ay kilifa ko defar de. dama ne qu'importe dañ koy miraasaat maa leen wax loolu dañ koy miraas li ma wax du dëgg. da ngaa bëgg a miraasaat boo bëggee miraasaat nga dem ci Mor Thiam ma nga ne nga wax koog moom man sama yoon néew si. dinaa wax ak moom moom xam na ne dinaa wax ak moom doom ak doom ñooy wax mais après yaay ak yaay dinañ wax. yaay kan. waaw yaak sama yaay da ngeen di wax. sa yaay. waaw man abbuma leen lebuma leen man sama compte papa laa wax. almaam yi loolu laa la man compte bi moom moo ko sa papa ko moom du ma ko laal compte jàmbur moom moo ko. est-ce que xam nga man soxlawuma woon xaalis dama la doon seetlu. yow doo ma abal xaalis loo wut si woon. pour ma faj sama yaay. parce que nangu mësoo nangu sama yaay jóg. yow sama yaay mësoo nangu situation bi mu jóg ndax sa loxoo ngi ci. la ko tëral sa loxoo ngi ci biir. man mi yow. wala kay da nga dëpp wax ci sa yaay moom moo doon def lu bon moom mu këpp ci kawam kay loolu nga war a wax. nga ne waaw. sama yaay man waaw. sama yaay man liggéey. yaay moom ma doon liggéey mu këpp ca kawam moo ngi noonu tey fekk ñëwul fii sukk raam baalu ma àq du ma soobee. sama yaay liggéey la yow. sa yaay sama yaay liggéey ni. sa yaay yow. liggéey la yow. liggéey ma man mi ma sama njaboot. yow li ngay wax la yow. sama yaay di liggéey naw leen. fay dëgg. waa léegi ma laaj la yow. waaw. kër gi sama papa ñaata jeeg la fi yor. ñeent. laaj naa la ko yow. ñetti jeeg ak yow muy ñeent. loolu am na. mais lu tax ñëpp dem bala fi. yow rek nga des fi. loolu mbaax gu ëpp la wala mbon gu ëpp. sa yaay daa tane. tane waaw waaw sama yaay day wér waxuma la ak tane wér peleg lay def sama yaay day wér waxuma la tane day wér maa ngi dem ci Mor Thiam naa ko wax lu mu mën a dégg jàpp leen ne miraas bi dañ koy miraasaat du wëy te fii lii maa bunti yëpp sànni kenn du fi def atelier yu leer laa leen wax nag ñëw naa de ñëw naa de waaye kii moom tey nu mu dëkkee nii bu dee bagage Fatma Thiam yi sànni ko dina ma ñëw naa
waaye bu demee moo nga fay fekk nga xam ne góor ak góor a ngi noonu man sama yoon ñëw maa ngi xasa yàlla ba mu ñëw fekk ma fii may la boo ko bëggee takk ko indi ko waaye kii danga koy doxaan sa gel la mu waay sa gel la waaw waa léegi déet bàyyil ma calme wax ji kii ngay wax nii dama koy doxaan sama gel la kon maa tey nga ni lan toogal loolu ay kan ngay wax yow waaw dangay bitati ca yow Mor Thiam yow Mor Thiam yaay baadoo la yow Fatma Thiam mii dafa wéré di xanaa dara jotuma li ngay wax dara laa la ci laajut yow baadoo la nga yow ku la jàpp baadoo la ku la bàyyi baadoo la Fatma Thiam danga maa saaga laa lay laaj yow ay waay ndaw Samba waaw baax na déet man waxatuma loolu Fatma Thiam tu m'as insulté là yow danga ma saaga yow loolu ma wax dangay doxaan waa léegi ma ne la damay doxaan après waaw loolu saaga mënu ko weesu nga saaga ma ba mu neex Mor Thiam yow danga maa saaga nii yow dangaa baadoo la nga naan ma ne ndax danga maa saaga laa yow laajuma la li ngay wax Mor Thiam Woré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Woré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Woré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf Woré boutique lépp luy pirxe original am nañ ko ci njëkk yépp loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soie de qualité supérieure soit booy wut ci àdduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Woré boutique daa indi collection dàllu boppam boo xam ni dafa dem créer ko xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage Woré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi xoolal ma voile brodé yi tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce ay pièces su Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Woré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. yow danga maa saaga nii yow dangaa baadoo la nga naan ma ne ndax danga maa saaga la yow laajuma la li ngay wax Mor Thiam yow yaa baadoo la dama laa muñal ba mu neex nga toog ci sa doncage bi nga ni man ngay toroxal man ngay wër ci mbedd Dakaaru Njaay yi fu ne nga wër fa doxaan day jeex dinaa la giñal ak sama geñoog maam waaw billaahi kii doxaanuma ko woon du woon sama dara waaye lii nga wax ak di ma attaqué tax dinaa ko doxaan ba doxaan ci ba ca yax wa may la dimbali ma laa la ragaluma nga tak ko indi Mor Thiam tak ko indi waaw kon léegi ñàkk fulla bay bëgg a dee amoo benn fulla yow may wax ak yow ngay traversé ok kii dinaa ko doxaan ba muuci yokku ba nga xam comme que da ngay jàng réew ñàkk fayda ñàkk classe yow war ngaa lan ngay ragal ci man yow waxuma lan ngay ragal ci man Mor Thiam yow laay laaj lan ngay ragal ci man d'accord gannaaw loolu la yéen góor ñu bari yéen a leen di poussé ñuy def lu leen neexul waxuma la doxaan mais dinaa ko takk muy daagu fii ci biir kër gi te doo ci mën loolooy neex Mor Thiam kon bu boobaa mu neex ndax man ragaluma wujje damaa fees sama place dell xam nga lu ma ragal wër ci mbedd yi Ndakaaru Njaay fu ne nga dugg fa di doxaan yu ñàkk fayda yooyu di làqatu ñàkk fulla bay bëgg a dee man li ngay wax waxi doxaan ak yooyu waxuma ko dama lay poser une question dama ne ndax danga maa saaga dangaa doxaan mais man bu ma neexee doxaan man ma neexee saaga la kon maa tey dinaa ko takk mu xam luy coow na sama laa xamul man ñàkk fulla bay bëgg a dee Fatma nag làmmiñ ñu ni mu rëyee te doo dégg moo de làmmiñu Fatma rek ngay dégg comme que da ngay nangu ne danga maa saaga bu ñëpp toogee nag nanga ko nangu amoo benn fulla bu mbooloo mi dajee nag na nga xam ne danga maa saaga bu mbooloo mi dajee na nga xam ne danga maa wax ne dangay doxaan dama saaga te nangu ko yaa doxaan te nangu ko nga saaga ma nga doxaan te nangu ko nga saaga ma nga waaw boo doxaanee nangu ko ma saaga la ba biddanti ca yow Mor Thiam xamagoo ma de ma doxaan ko fu dara ne yaa xam yow doxaan nga tax ngay saaga ma yaa doxaan ma saaga la danga maa saaga ba mu neex na nga assumer say na nga assumer yow tamit boo ci delluwaatee ma delluwaat ba mu neex boo ma saagaatee ma tay la ci gàngu bu lem dangaa neex yow Mor Thiam li nga ma def moo raw saaga may defar ay sëy nga yow sama jëkkër sama yoon nekkul ci loolu doom yaa ngi rawante ci yaayi bu digg lal beeg bu catu lal beeg cam jëlëg man buguma jabar nangul oyof ni mbaxane yow Awa Thiam lan ngay wër da ngaa fàttali la fi dal barki dem mu Njaay sa feebar bii looy wër lan ngay wër nga jógee ci feebar war a toog
ak Soda ñu dem si imam bi am ay question yu ñu koy posé. sooy dégg Awa Thiam lan ngay wër looy wër fii nga feebar metti pareegoo doo toog. Papa Doucouré yow tamit man si imam bi rek laa demoon ànd ak Soda sama xarit bi xamee woo ko. Soda man. Papa Doucouré xamee woo ma. Soda man. waaw. ah kon Soda. xam naa ko bu baax. xam naa ko fii ak feneen. loolu yi jarul wax. waaw. yow mosoo ma wax loolu de. man ak moom ca usine manque bala. leer na sa ëf ba la. sa ëf bu leer nañ la loolu leer na waaye loolu taxu may wax. Papa Doucouré mii moom tamit sama xarit la. waaye si kaw la ñuy nekk mu may defal ay sinap xoolal di def ay parc an may ree rek waaye doo ko nangu si man de. Awa Thiam lan laa la waxoon ci parc an ah da nga koy ndamoo daas ni fi ni man golo la wala dangin la ah man maa bëgg xale di foog yow rek bëgg nga bañ a namm dara ni nga solo nii yiw na bul génn ci li nga sol dégg nga. man léegi bàyyi naa yooyu imam bi nee na. wax nañ maa Soda dégg nañ ko nee na ay sol yu gàtt baaxul man léegi nii rek laay sol. waaw c'est bien. baaxul da lay dugg. da lay dugg. fraction de seconde mu nu sër dugg te bu duggee moom da yàq dégg nga rab la. ci biir moom sax wax naa ko mu dindi ay baal yi. dinaa muuru. waaw muuru leen dégg nga. ngeen góorgóorlu ci biir. karaw bi bu feeñ wóor. bu ngeen seetaan mikke baax na xool leen di yokk rek. dem nañ ci biir ngeen seetaan li ngeen tollool ay mikke seen ans da ngeen seetaan Soda dégg nga. baadoo la nga ku la jàpp ko ku la bàyyi ko. da ngay yokk volume. déggoo ma de lu ma neex laay wax ba mu neex ndax yow Mor Thiam kenn du yow. kon yow kenn du yow. continuer di wax rek. amul. ma ne li may def amul mindaa fan bu ma koy tere def. waaw. indi ko ci biir kër gi ñu sëy amul problème. boo bëggee nga toog. loolu mën a ne nag loolu amul benn problème ci man. waaw. noo ko defee rek. almaami naka mu yow kañ. dégg nga xoolal ba ko jëkkee ne damay takk ñaareel nii la ko def kër gi di riir sànni seetu yi téléphone yu toj waxal maama ci doona yow kay nga ñëw yow. gis ngeen man ngeen di bël de quoi nekku leen woon fii maa ngi fële ak seen yaay di dégg seen wax gis nga ñun demuñu école nationale des arts mais xam nañ ne la transition dramatique changement d'une situation à une autre loolu technique gu comédien la maa ngi fii di dégg seen xuloo ci xuloo ngeen nekkoon man ngeen di bël de mais man ngeen di bël de di ma dóor. bël de lan mais almaami yow da nga incorrect da nga dof da nga dox lan moo la dal yow wala defal ndànk yow tu entres dans la maison nuyoo woo traversé sama chambre à coucher dem sama néegu yaay ubbil tëj ñëw di dugg ci waxtaanu couple. almaami fii laay seet fan laay dugg fan laay génn wala kan laay. tànn mais nga nuyoo. merci Mor Thiam dimbali ma nuyuwuma leen. nuyoo woo. bu leen ma fay. c'est très simple. wuyu ma xoolal s'il te plaît. sa yoon nekku ci lii. wax nga dëgg Mor Thiam man damay. sa yoon nekku ci. wax bi du yow. grand xam nga lu ma lay bëgg a yëgal. Soda awa def. na ngeen de. yaa ngi ci jàmm. awa yéex ngaa feebar nag yaa ngi yiw léegi. waaw maam. yéen a mën a feebar waaye dangaa yéex a feebar. mën nga yiwee ah xool yaa ngi ñu jongama ah xoolal Soda ma wet Soda ba dangaa tiit. dëgg la de dangaa teel a daw de. damaa teel a ragal wóorul. yaa ngi nii yiw ba bëgg de xool ni ngeen jekkee yéen a ngi solu yiw lu gett gàtt baaxul si nga lu gàtt baaxul bu la rab duggee rek jeex na. dëgg la baaxul sa cër yëpp di feeñ baaxul. yéen a ngi ni jongama ba bëgg a dee. macha allah. moo tax man bàyyi naa yooyu man danga may utal malfa yu bëri rek. yow koy wax dara loo bëgg mu utal la ko xool Soda yi mu Soda fàcce. danga may dolli laale ay kol sax may muur waaw. waaw yow koy dara naqari naa lay utal ba ngeen kontaan. yéen a ngi rafet. waaw kay da lay jàpp rek. man fii jàmbur laa fi. mais du sa kër. kër jàmbur. waaw. fii man jàmbur laa fi. sama kër papa fii. waaw. damay taxaw damay wuy ma dimbali ma rek. nañ dem ci salon bi ñu toog ñun ñëpp waxtaan aisément. t'inquiète kooku moom bu ko sax xalaat man duma kër gi duma ku ñuy dugal ci ay salon fii ngay toog ak fële ngay toog. dëgg la kay. fu ma neex laay déambuler ci kër gi. dëgg la man xoolal je débarque quand je veux fu ma neex laay taxawaalu. fii aw ma fi sens interdit. ah oui. waaw. da nga. jërëjëf grand. voilà dégg nga fi lu raw léegi sànq. toogal ko li nga ma wax nii dégg nga fi lu ko raw sa jabar yónnee na la ko léegi. maa ngi fee. waa toogal ma may dégg nga fi léegi lu. amul may ndox ah. damaa naanul. almaa mi toogal tuuti ma may la ndox. toogal ma may la ndox xaaral ma may la ndox. wuy ma naan fii
soxlawuma fi ndox nga dox say soxla bu ko may mu j'ai pas besoin de l'eau à boire maruma ku ñu la may ndox dama koo soxlawuma ndox Fatma Thiam xam nga wax bi lan la gis nga mirage bi ngeen mirage sama ginnaaw laa bëgg ñu leeralaat ko miraasaat demal mirage gàll bi dañ koy miraasaat c'est faux teg ko ci yoon c'est faux et puis xam nga lan laa bëgg nga xam ko man je ne suis pas ton égal je suis ton grand frère nang ma respecté à juste titre raison pour laquelle nga saa ma ne nang ma respecté xam nga yow ñàkk maa respecté moo tax nga jóge fële traversé fii di ubbi sama néegu yaay di trembler ci kër gi di am looy wane ngeen ñàkk maa respecté moo tax ngeen bàyyi ba ma dem ngeen di mirage sama ginnaaw pour jël bien yi téye ko du jàll bu la neexee grand gis nga fii bu la neexee amoo fi dara sama kër papa nga ne aw na fi dara jaable papa xanaa tey nga xam papa yow xanaa tey nga toppatoo papa bu leen neexee daw paa bi daw nit ñi bu leen neexee papa bi dee ngay ñëw di wër alal yow seen pexe mooy paa bi juruma c'est faux yéen bu leen neexee sax ngeen ne paa bi juruma ma ne yéen bu leen neexee ngeen ne santuma caam yow fii amoo fi dara jur na la juru la sama yoon nekku ci grand bu la neexee léegi la sa jabar wax lu gën a fort loolu ça te concerne pas man boo ma ko waxee mettiwul da ngay non bu la neexee li may sa jabar yónnee na la sànq bu gën a fort boobu li may wax ak sama jabar sa yoon nekku ci dama ko dégg kon loo ma wax sa yoon nekku ci j'accepte li may wax ak sama jabar ça ne te concerne pas sama nopp moo ma ko may boo ma nee amul problème fii amoo fi dara sama kër baay fii sama kër baay xanaa tey nga toppatoo baay yow bon yées ah oui ñàkk a toppatoo sama papa dem Europe dem di wuti alana fii amoo fi dara ah oui fii amoo fi dara est-ce que xam nga ne yow ak sa yaay trompé ngeen ma benn yoon une fois deuxième fois bëgg a ñëw du jàll nga fii ça ne passera pas fii trompé amu fi am na fii dëgg fi am xam nga lu ma lay wax gis nga chambre bii fii laay dal est-ce que xam nga lan ma la bëgg a yëgal muy sedd ci yow xam nga luy sedd ci yow nga aw ni que tu sors de la maison fii laay dal léegi fii laay dal fii yow kii dafa man waaw man yow gisagoo dara mooy amoo fi dara yow kër gi aw ma fi dara mais est-ce que xam nga ne néeg bii fii laay nekk néeg bii may tëdd néeg bii laay nekk fii kër gi mais yow fii léegi la ko sa jabar wax yow xam nga lan laa léegi la ko sa jabar wax soo ma ko waxee du metti wala laa la bëgg a xamal bu fekkee da ngay xaru da nga koy wax est-ce que xam nga ne man bakken laay laaj man bakken laay laaj fii de bu ma fi génnee bakken ay rot bakken mooy rot fii bakkan ngay laaj waaw bakken laay laaj bakkan ay rot fii bakkan ay rot bakken mooy rot yow góor nga pire toogal xaar maa ngi lay xaar grand demal nga ñëw maa ngi lay xaar yow demal nga ñëw maa ngi lay xaar na neex de ndaanaan bi ñëw na man rek man du ma yambar du ma ragal ndaanaan bi ñëw na fii gàlle paa bi la sama moomeel la ngeen mirage bi doxalee ko nu leen neex defe na yéen ay accaparer affaire bi day neex dafay neex man du ma ragal du ma daw man maa ngi toog di la xaar nga ñëw man du ma kuy daw lii may laaj daf maa lew doomu sama alalu baay la dañ koy miraasaat teg ko ci yoon loolu na dugg seen nopp bu leen leeree ne ni ngeen ma defoon du ngeen ma ko defaat jamais de la vie jamais sama kër papa sama moomeel yaag sa yaay bëgg a tëdd ci moonin bi tëdd ci alal bi di ñu nelawal loolu xewi na de loolu xewi na xaaral ma aju ba mu gën a mool lal bi sax dafa nooy maay paawaay yàlla na ko yàlla yërëm rek yéen de xamu leen ma yéen xamu leen ma dama yàkkamti woon egg si Sénégal ba régler lii te ndaanaan ngeen ko séqal nag ku dul daw ñëweel nu la neexee. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Photel Service, votre premier réseau de laverie libre service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photel Service, da ngay fóot léegi mu waw léegi. Waré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor xoolal sa droite Waré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max, un produit de Medilight Concept. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop.
Irabe wa babula lam yakumur daja